ay ca murit ay ca murit ay ca murit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ñu dellu siwaat tey ci seen jotaayu xasida di jotaay bi nga xam ni baaxoon nañ ko di ko ànd ak yéen saa su nekk di ci ànd ak ay jàngati xasida di waxtaan ak ñoom ci njàng mi ñu ñuy gën a leeral sew-sew ak xam-xam yi nga xam ni nekk na ci njàngum xasida. tey nag ñu ànd ci ak Serigne Elimane Touré Serigne Elimane Touré di jàngatu xasida boo xam ni miin ngeen ko bu baax a baax fii ci biir réew mi yëpp ak bitim réew. Serigne Elimane ñi nga am mbégte dalal la ci seen jotaayu xasida ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu bàyyi xel. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi ñuy seetaan mbokki taalibe yi ñu ngi siyaar ñëpp jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Serigne Mountakha Serigne Mouhamadul Basir ñu koy ñaanal sunu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ak mbokki taalibe yëpp di boole ci nuyoo bi siyaar bi sunu sëriñ sëñ Mouhamad Lamine Bara Diané dana fi yàgg te wér ak mboolem waa ka sëñ Abdoulaye Diané gépp ñoo ngi siyaare ñëpp di siyaare mboolem koo xam yaa ngi gis sunu jëmm ji ñoo ngi lay siyaar te di la ñaanal tawfeex sëñ Tuubaa. njëlbeen gi rek li ñuy ubbee mooy nga tàmbali ak sa air bi nga xam ne moom ngay jàng nga yëkkati luñ ci ay bayit. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbihul awwaliya rafaxtu am daaxiya muddata sinin liman bi lin xaada anfaal funun barakatul muxtaar wa abdat kawni xadima wa huwa nuurul kawni yamda awal xadimu bil aadaati wa faasa fiha bi munaasaadaati xallamani badiihu anna al muntaqa fi sirri wal jahri ala sawi tuqaa ahmaduna al muxtaaru lam yuddaa fil juudi wal baxsi walan yuddaa li ahmad al muxtaaru sabqul kataba fi lawhil qalam wa huwa al kataba awwalu man yaqra'u baabal janna ahmaduna al muxtaaru mu'iisuna wadaha annahu ra'iisan wa azaa bi aduwwin min jaraabiya izaa wajhu nabiyyun muxjilun badra yadi alayhi taslima munilil afyadi law saabatul masaa'ibin asuudu qad saasahu kulla daraarin wa hasuudu lam yuridullaha nasiru wala yuridu wal fadlu ma tahawwala yubsu fi sunnati qatli funun kama basattu mat'a muddata sinin amin ya rabbal alamin. jërëjëf Serigne Elimane jàng bi macha allah yaakaar naa ni ku ko dégg rek dina ci am mbégte ñu bëggoon xam rek air bi ngay jàng ni fan la jóge. waaw daa ju dafa mel ni Baye Serigne Diop ci lañ ko jëlee. Baye Serigne Diop bu Kaolack waaw waaye nag xam naa dañ koy jànge sunu kàddu rek. moo waral waaw. nga xam ne dana xaw a wuuteeg moom. waaw danañ wute ndax kàddu yi koy jàngee xañ ne ñoo dul bokk. lu ko jiitu da nga daan am ñoo daan roy ba jël ko wala naka jekk rek. waaw bi may tàmbalim njàng nag tàmbalewuma ci moom. ci Mouhamadou Mara Seck. moom laa njëkk a àndal ci njàng. sëñ Mara Seck. waaw moom laa doon àndal nag ci njàng. yàlla dogal itam bi may njàng am njàngam. ci biir njàng mi itam daka jekk bàyyi alxaaji Gajiga bi nga ma xamee ma di ko jàng ci fu bari. moom nekkoon na ci sama xol ma di ko jàng lu ëpp moom masaana fanaane jàng ci tànt yi ba bët set. bala maa ñaan moom laay tëjee. moom laa daan jàngee ginnaaw bi nag bi ma nee nag ba loolu lépp xañ ne yàlla dogal lii di ku ne dafa am cër. ci laa féetewoo ci njàngum kenn. di jàng Baye Alhaji Gaye ga ba dégg njàngum Baye Serigne Diop mi boole waale ko ci di ko jàng njàngum mag ñi daal laa bëgg a wax. ci laa nekk waaw. waaw li ñuy dellu si rek moom mooy
fii ñu toll nii njàngum xasida mën nañ ni yaatu na lool ndax bari na ay ndaw yoo xam ne ñi ngi ci fi mu ne nii ak ñu bari itam ci ay jàngkat mu mel ni ñu bari dëgmal nañ ko bëgg ko itam waaye yow sa gis-gis ci fii njàng mi toll ndax xëy na yéen ñi ci nekk du ñàkk am ngeen ci ay gis-gis maanaam lu leen loo xam ne neex na leen ci moo ci ëpp waaye lu leen ci naqari maanaam ci xayma daal tolluwaayu njàng dëgg la waaye maa ngi jégaluwaat bu baax di dog ngant nag ci loolu xam nga danaa ci mën a wax tuuti waaye dana am loo xam ne dama ci mën a àgg ndax dama ko du sañ wala boo ko sañeet doo ko sañ a wax ñëpp di ko dégg waaye nag ku ne sañ ngaa wax sa pas-pasu bopp ñëpp xam ne li gën a gën moom te jàng li ci gën mooy jàng xasiida yi li ci gën mooy fas ko te yéene teg ci mag ñi niñ doon jànge moo gën ci njàng mi ndax man li tax ma gën a féetewoo ci njàng mi sama sëriñ bii ma doon tudd léegi te muy sëñ Baara Jaane moo ma xamal ne ma dégg naa la ngay jàng rek njàng mi de tubaarikàlla waaye nag damaa bëggoon nga toppandoo mag ñi doon jàngal sëñ Tubaa wala doomi sëñ Tubaa wala gaa yu baax yii ma xam muy mag yi ñii doon déglu xasida dama koo ci jël bu déwénee nga xam ne wax naa la dëgg moo gën bañ a fent waaw mu ne ma sañu daal noonu ñoom ngay toppandoo ndax ñoom dañoo am barke ba noppi te koo ci jël rek jànge ko yitte sa baat ni nga ko manee man nga cee am lu kawee sa njort te boo ko defee bu déwénee nga xam ne rek wax naa la dëgg waaw daal ne ma ku bëgg ñu xam la nag da ngay toppandoo ko ñu xam waaw loolu ma ci gën a sóob moom jërëjëf ndax mën nañoo barkeelu ci Sëñ Alhaaji Gajaga bi waaw usu bi rabbikum min al-la'iini fallaahu xayru aafisin mu'iini ilal ilaahi tajuu bi tawba ya yasidaakum minkum bi xayba man daana bil iimaani wal islaami wa kaana bil ihsaani saa itmaami sufiya min kufrin wa min tafasuqi wa sirki abdan lil jinaani yartaqi حد الإله في سهل الأزياء منازع قسم من سخاء دوام في ثلاثة سادة جامعها ينال قرق العادة نفو الحقائد الخروج القلبي من كل كفر مؤمنا بربي الفقه نفو صلاة سعي في ساخر بلا قتل وقي بركة الإحسان إصلاح الجميع بي يفوز بقبول للمتيح كرامة الولي الله يعصيا في ظاهر وباطن إن غصيا رضوان من ليس يسال أكرما فجاء من أراءه وكرما ميلوا بما سكرت للإله كما به جاء رسول الله أورثني الله كتاب الله وجملة الكتب بإذن الله يقود لي حلوم من تقدموا ومن تأخروا وطول القدم حصل العلوم ومقامات الكرام بالخط هائسا بي فوق المرام رفعني رافع فوق الكرماء بلا افتخار بالمنى لم ترما تكريم رب العالمين كرما كليتي فصرت فقر الكرما نفعني نافع نفا جسبا لي قلب كل فائز فالجسبا ناب الكتابة عن النوافل ولا أرى حد الردى بخافل ناب الكتابة لدى الله الجميل عن العبادات وعن لا تميل نابت كتابتي عن السلاح والجولان لسوي الصلاح نابت كتابتي عن المدافع بفضل رب كان لي بالنافع نابت كتابتي عن القتال وسوسع الدري إلى أقتالي نابت كتابتي لدى أهل الكتاب عن السيوف والرماح إلى عتاب من علي الله بالتعليم وجاهلا أهدي وسع علومي
aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi urufi lam amin. jërëjëf sëriñ Mame Mbaye yaakaar naa ni njàng mi ku ko déglu am ci mbégte ndaxte wér na te itam set na te dañu bëgg ci am njàng lépp daje na ci. li ma ci jaaxal kay mooy dafa mel ni booy jàng xasida doo ko xool. waaw bari na ci yoo xam ne moom yàlla defal na ci taw xel ñu mokkal ko moom. naa nag li may faral di wax rek. nit moom lu yitteem. dajaa war a farlu ba. saa suñ ko def loo mu man caa def dara. ndax bokk na ci liggéey bi. ginnaaw ab jàngkat nga xas tudd ba noppi. mënoo foo toll xaj na yor ak xasida. te it xamu fuñ la koy soxlaalee. ndax li koy waral mooy léeg-léeg nga dem ci barab. doo jàpp ne xañ ne dañ sax soxla nga yëkkati. nga tax faak ay mbokki taalibe bi ñu ne buñ sañoon bala ngaa dem faaw nga yëkkati lu xasida. waaw te bu boobaa nag bu fekkee. xañ na taxul nga teewlu loo mën a waxit. day daal di xaw a yéeme lool. jërëjëf li ñuy waxtaane waat mooy. jàng xasida ak liggéey. ndax liggéey waaw maanaam am na ñu ci gone yi nga xam ne dañuy roy ci seen gannaaw. xëy na dañuy nekk gone rek tàmbali rek. bàyyi lépp lañ doon def. ba doon dañuy jàng wala dañuy liggéey lépp ñu jàng métier wala yëpp ñu bàkk. nekk ci njàng mi. ndax am na xëy na jàngkat bi fu mu war a toll foo xam ni. fa lay yegg. donte liggéey kenn waru koo bàyyi. waaye xëy na mën naa dem ba. ay yittewoo gi ñu koy yittewoo ci wàllu njàng mi. dama dem ba nga xam ni. mën na koo tax. jot gi mu waroon am ngir liggéey dootu ko am. waaye itam maanaam yow ban soññee daal nga ciy def. waaw man de dama jóg bi may doog a tàmbali. am njàng. di ànd ak sëñ maaraam moom ma la wax. dama ko boole woon ak di liggéey wax dëgg yàlla. diir bu yàgg sax. banaa ànd ak moom boole koog sama liggéey. maa ngi féete woon soow. di fa yaxantu. boole koog njàng mi nga xam ne bu ma xëyee dem xëy liggéey. su ngoon jotee. maa ngi daan dem daayiratu salaam bu soxna maam Faati nekkoon Kolobaan sëñ Modou Galas Mbaay laa fa daan fekke ñu daan ànd ci xasida yi loolu nag bu ma juumul 93 94 la. xaw naa amul diir. xaw naa yàgg. waaw. waaye damay faral di wax saa su ne gone yi nga xam ne sañ naa leen ko wax. liggéey bi moom. jërul bàyyi. ndax mën naa bu fekkee ne la ngay liggéeyee. liggéey la boo xam ne lislaam nangu na ko ci anam gu ne. mën naa ànd ak njàng mi. jamono ji nga xam ne dem nga nag xañ na ba si sarsa ci njàng mi. nga xam ne leer na la yow boo bàyyi woon tey la nga doon defit lii ngay def nii dana la mën a dimbali ci sa kër. nga mën koo yor sa kër yor gu wér céng ndax fi ne. bari na koy seen muy taxawaalu. loolu ab liggéey la. bari na koy seen muy waaye di. ni ma ko mën a waxee nga xam ne lam doon la muy def nii muy njàng ma. defewu ko ni mu ko war a fullaale. ñàkki mooy na tax te ñàkki mooy ni moo ko yóbbee boppam. ndax boo ne cas am njàng ñàkk a mën boppam. ñàkk a mën boppam mooy na. kon boo ne cas am njàng. di ànd fekk ne sa waajur nga nekkaloon mu dugaloon la ci métier. nga ko doon jàng. ba xaw caa man dara. am na ci ñoo xam ne sax xam naa leen. man nañoo métier man newoon sax mën nañ ko bu wér ne ko fa kupp. bàyyi ko te taxagul ñu àgg fañ war a àgg. loolu moom ëpp naa def. ndax lii mën naa ànd daal. mën naa ànd ak liggéey bi. te nit dafa war a fonk boppam ba. lépp lu muy def. war na caa boole ku ko gis. ku gis li muy def. naw ko ca waaye bu ko ca nawee ba noppi. am fu mu ko teg ndax la tax mu di ko ci am fu mu ko teg mooy. da koy xam ne kii moom amutul jaaxle ci boppam. te am na ñoo xam ne boo leen gisee rek xam ne am nañ luñ manqué le. moo tax la ñu war a fonki dëgg-dëgg njàng mi day des. xam nga. yor kàddu gu neex. dem ci benn waay bu taxaw ne. nga taxaw di ko yëkkatil xasida. mu leer na la loo am rek nga bëgg ci moom ay jékkatoo ko jëm sëñ Tuubaa ji. loolu deret ju ne war na koy moytu. waaw man bu dee am na kilifa yoo xam sax bu ma demee kenn mën tax baa yëkkati. ndax dama lay peese yow ba xam ndax bëgg nga li ma lay defal lam bi soo ko bëggul du ma la ko defal ndax xam naa lii ma yor moom alal li sëñ Tuubaa la. waaw loolu nag moom ñi nga xam ne danaa leen di sañ di wax saa su ne. dama leen waxee bu leen ko foyee. bu leen ko sama sëriñ dama wax ndandum buur la kenn du ko tëggal baadoo la. moom dafa maa tere sax dafa maa tere ne ma
mboolem jataay yoo xam ne leer na dañ ñooñ koo woote nii rek da ko koy def fulaalu ko bu ma sañ du ma la ca gis wax ma ne ma bu ma sañoon da ngay toog ci kër gi ba ku yittewoo xasida ñëw wala nga dem jàngal ko donte cib néegam la nga jàngal ko ngi jëm sëñ Tuubaa bàyyi sa bopp sëñ bi nag dëgg la waaw jërëjëf sëñ Elimane yaakaar naa ni soññee boobu am na solo mooy ndaw ñi nga xam ne ñu ngi jàng xasida ñu bañ a tëb rek dugg ci njàng mi bàyyi lañ leen doon defloo moo xam jàng métier la wala ñu leen doon jàngaloo ndax murit bi moom sëñ bi da bëgg ci moom mu tege ci yoon te mu tege ci yoon mooy ndaw bu tollee ci jàng mu fexe góorgóorlu ci njàng mi buy jàng métier mu góorgóorlu ci métier mi boole ko ak ndax jàng xasida dara gënu ko waaye mën na koo booleeg moom li fekk demut ba yegg foo xam ne nag programme yooyu da ko ëpp doole waaw yitte yi ñu koy yittewoo ci njàngum xasida programme yooyu da ko ëpp doole bu boobaa nag mu am ca ngànt waaye su boobaa su amee moyenu taxawal ab liggéey boo xam ne donte moom du ca nekk sax loolu lu am solo la te gis nañu léegi ay jàngkatu xasida yoo xam ne ñu ngi koy def te loolu lu am solo la te taxawaay bu am solo la kon sëñ Elimane fi ñuy jeexale rek mooy nga xëy na léeg-léeg nga jàng eeru keneen ci mag ñi maanaam ban eer nga ñu mën a may rek ñu jeexale ko am na yeneen yu maar da waaw baax na boo ci bismillah waaw maa li siwaaka yawma faltakun liya fi kulli shay'in abadan ya rabbi ya nafsi wa ahli wa jami'ul mali laka wadiyatun fakamil ali wajal jami'a umuri lillahi wa lirrasuli wa asim jahi ila rabbi saqai saba kullu lahin la ara man nahaba liwati man khalaqa umman waba yaquduni maqtaru bila liwati rabbi la ulaqi kuraba wa khablu minni allahin haraba hudda ilayya khadali mazhaba ولسواي من خلاني صحبا ملكني باخ كباني سجبا ومن خلاني في أناسي سجبا هو الذي يحبني من تغبا ولا يفارق الخيار النقبا مع الذي كل أبقى كابا قبل النهار لا أكون مطحبا محمد الكبلي دعوة بابا إلى زوابي بي واببا دوام تسليم الذي قد ذهبا لخير الإداء على من وابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Elimane Gueye Serigne Elimane Touré moom la ñu àndaloon ci jotaayu xasida bi yaakaar naa dégg ngeen njàng mi nga xam ne jàng na ko fu mu njàng mu am solo di jàngkat boo xam ni royukaay la ci njàng mi ñu ngi koy sant bu baax yàlla di la gërëm di ñaan suñu borom mu mottali la sa yéene may la wér ak gudd fan ba li nga yéene ci liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi nga mottali ko ñu ngi gërëm Serigne Mbacke Mbegere ñi nga xam ne saa su ne moo ñuy dimbali dañuy jàppandalal ba ngeen mën a jàkkaarloog ñun ku baax ku yàgg jàpp ci liggéey di gërëm Serigne Moustapha Guèye di gërëm Serigne Abibou Diop di gërëm mboolem équipe bi yëpp di ñaan suñu borom defal ñu tawféex di leen gërëm yéen ñi nga xam ne itam yéen ñuy bàyyi xel ak foo leen mën a nekk leen jox dig daje ci beneen jotaayu xasida ak kaneen ci jàngat yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu